بالواجب في عملنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في عملنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه بوكي فانداسيون مام الحاج روحان ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibi seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara moo leen di nuyu di leen ziar bu baax tabarakallahu wa ahsanul xaaliqiin ci àjjuma ji di ñaanal ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan suñu borom yàlla dolli sutura dolli xéewal dolli teraanga réew mi yàlla fi yàlla dolli jàmm dolli sàmm Sénégal sàmm ñu te yàlla naatal réew mi ci barke Seydil Wujud wa alimi shuhudi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne tey ji mu ngi tombeek àjjuma nekk le 20 décembre macha allahu tombeek atum 2024 muy ñaar fukki fan ci weeru décembre ñu war a dellusi ci suñu bindu risaala mu dëppook suñu bindu ñeen fukki yoon ak ñett ci téere bi muy 43e leçon macha allah war a doore tey ji suñu samaru daani bi bu ngeen xoolee page 109 incha allah di ñaan suñu borom yàlla defal ñu sutura ñi jàpp ci dars bi ba julliti di ci jot wax dëgg yàlla alhamdulillah yàlla ñu yàlla boole fay ñun ñëpp aw yiw ku jàngale ñiy déglu it yàlla may leen yiw kuy jàng yàlla nañ ko yàlla boole defal ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon ci julli ba tey rek naka la ñiy defe julli yi ñu nekkoon ci jullik suba ba léegi jeexagul woon ñu waxoon rukon nan lañ koy defee ba waxoon ni fa tabarakallahu nga sujjoot boo sujjootee nga teg sa jibi ci suuf bu baax nga jël sa ñaari loxo yi nga teg sa ji teg sa bakkan ci suuf jonjoo sa ñaari tenq yi nga tàllal ko mu teg ci suuf am na ñoo xam dañ koy ngëb waaw tàllal bi moo gën bu fekkente ni ngëb boobu tàllal bi doo ci am benn problème ndax l'islam tegul kenn lu mu mënul waaye bu fekkente ni nag boo ko tàllalee peut-être sa poignet yi metti am nañu yàlla nattoo feebar yooyu waaw mais bu fekkente dara jotul yenn saa yi tàmm rek lay doon dañuy bëgg sa tànk bi tenq li nga ubbi ko teg ko ci suuf ñaar yëpp mu tàllalu tolloo mbokk yi julli dafa rafet waaw julli boo gisee kuy julli goo xamante ne ay cëram tàmm na julli nag laa wax waaw ko ay cëram tàmm julli nga xamante ni ba ngay ndaw ba léegi yaa ngi koy pratiquer gis nga kooku boo ko gisee muy julli gi day rafet waaw taxawaay bi day rafet rukkoo bi rafet bu sujootee ba teg loxo yi toog di taaya tellement dafay rafet waaye nag fekk na boobu alhamdulillah tàmm na ko alifa nuska wal ibadata wal xalwata xaala kawnihi tiflan te nag wa hakada nu jaba waaw nit lu mu fas yéenee doon sëriñam day fexe ba doon ndongoom waaw tàmm julli am na ñoo xamante ni boo dendeek ñoom julli rek nga xam ni ñi fa tabarakallahu waaye nag nañu góorgóorlu rek ñun ñëpp ndax yàlla rek mooy nangu waaye yenn saa nga gis koo xam ne na muy taayaa ak na mu tooge yàkkamti ne asalaamaaleykum rek daal di bëreet ndeysaan daal di yëkkati tànk yi waaw daal di yëkkati tànk yi am na ñoo xamante ni yenn saa yi dañuy am feebaru tànk mais am na ñoo xamante ni question wu tàmm la dañu tàmmul sukk waaw dañ ko tàmmul rek waaye tey boo ko bëggoon tàmmal sa bopp gis ngeen mag ñi daan nga gis koo xamante ni dina toog waaw reer ba pare toog minuit ba nangam doo gis mu changé toogaayam benn toogaay bi mu toog rek mën na ci toog 2 heures de temps yoo xamante ni du wëlbatiku ndax dañoon tàmmoon jaamu yàlla ba seen tànk ya far sax dootul senax ndeysaan moo tax tàmm gi baax na lool bu ko defee kon nga jël sa ñaari loxo yi mu tolloo ak say nopp waaw bu ñëwee ba ci mbagg yi jëm nopp yi noonu rek nga teg ko waaw moo tax mu ni baax si tan ngay aji talal yadayka sa ñaari loxo mustawiyatayn ñu yemoo ilal qibla di jëm qibla taj'aluhuma nga def leen ñoom ñaar haswa uznayka mu tolloog say nopp aw duuna zaalika wala mu yées ko tuuti ñëw ci côté mbagg yi waaye bul ko ngëpp te nañu tolloo ñoom ñaar wa kullu zaalika waasi'un bu tolloog nopp yi dagan na bu tolloog mbagg yi dagan na annaka nag yow nag la ñu bëgg laa tafrishu bu lem waaw bu lem de ziraayka sa ñaari përëg fil ardi ci suuf am na ñoo xamante ne buñ dee julli au lieu ñu teg
tënk yi li ci des jóg non non mais conc li ak lépp la ñuy boole tëral te loolu dañuy wax ni ab dawkat moo koy tëdde bu ngeen seetloo xaj bu dee tëdd tànk yi day jël tënk yi teg ci suuf ak boole kook conc yi yëpp tëral ci suuf moo tax ñu ne ab jullit bu fekkente ne day sujjoot dafa war a góorgóor ba wutee ab dawkat mooy ab xaj ndax ab xaj bu dee tëdd day lal xasabu bi mu tëdd yow nag sa tënk yi ngay teg boo tegee tënk yi nooy def wata damm adduda wala tu dammata bul ko tàpp it nag addu day ka sa ñaari përëg yii ilaa janaax ka ci say wàll déedéet danga koy xaw a ubbi wala ak it noo koy def waaw ma ngoog tu jannaxu da nga koy laaf mel ni picc muy bëgg jóg noonu muy xaw a yëkkatee laaf yi noonu nga bëgg sa conc li mu jóge ko tënk yi tegu ci suuf taj niixan ak laafal rek nag waasi an maanaam wasatan bu digg doomu waxuñu nga ubbi ko yenn saa yi nga gis ci jàkk ji kuy julli koo xamante ni bu ñëwee na mu taxawee na mu écarté bu tegee jëbi ni muy ubbee ñaari conc yi foofa ñaari nit xajoon nañ fa ak moom muy ñett parce que loxo bu mu tàllal rek palaasu nit la da ngay daal di gis kooku aussi bu jógee foog mu obligé ubbi tànk yi ŋarale non déedéet loolu rafetul ci julli da ngay def bu yam rek xayrul umuri awsatuha def ko bu yam rek mais ŋarale mel ni kuy bëgg écarté pour lan waaw kon da nga koy def bu yam rek loxo yi aussi nga ubbi ko ubbi bu yam bu ko defee bu ngeen jógaatee sàppe bi day fatt dafay ranger dafay rafet sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen dee julli bu ngeen bàyyee benn furja ab yër-yër seytaan day ñëw taxaw foofu ci diggante bi di leen jax-jaxal moo tax kon da nga koy def bu yam rek waaw kay watakunu daa nga bu ko defee daal di nekk rij laaka sa tànk yi nga def leen fii sujjóot ki sujjóot qaa'imatan tànk yi da nga leen di samp bul tëral sa cati tànk yi da ngay samp cati baaraam yi waaw da nga koy mel ni ku ko lem sa suufu tànk bii ci suufu baaraam yi tegu ci suuf baaraam yi mel ni ku lem mbokk yi loolu moo gën a rafet qaa'imatayn bu ko defee butuun ma nga ko butuuni ibhaamiha biir baaraam yi nag ilal ard mu jëm suuf seetal loolu wa taqulu nga daal di wax in shi'ta bu la soobee foofu subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhaana rabbiyal a'la nga wax ko ñetti yoon yaa ngi ci suuf mais yaa ngay tudd yàlla ma ca kaw ndax yàlla kawe yow suuf rek nga méngoo subhaana rabbiyal a'la te nga waroon ko wax xanaa ba nga nekkee ci kaw ba nga jàppee say oom yaa ngi woon ci kaw waaye foofa subhaana rabbiyal azimi nga tegu ci suuf ni man ab jaam laa maa ngi ci suuf kenn nekk ci kaw mu yàlla nga ni subhaana rabbiyal a'la wala boog nga ni subhaanaka sell ñeel na la yow suñu borom rabbi yow sama borom zalamtu nafsi man maa ngi nii dëkkee tooñ sama bopp wa amiltu suwaan maa ngi nii dëkkee jëf lu bon waaye faxfir li yàlla nag ma jéggal mbokk yi ñaan gu gàtt la gu am solo ku ko mokkulul woon boo ko mënee nga def ko gàtt na subhaanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu suwaan faxfir li subhaanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu suwaan faxfir li jeex na yàlla yaa ngi nii yow rek yaa sell man def naa lu bon ba taay wallahi waaye rek faxfir li yàlla nag ma jéggal allahu akbar aw xayra zalik mooy nga wax subhaan rabbiyal azim in shi'ta bu la soobee wata donc bu la neexee nga ñaan fii sujjóot ci sujjóot in shi'ta bu la soobee bu la neexee nga teg sa sujjóot sa jëb yi ci suuf rabbana aatina nga ñaan yoo xam ne dañoo sib foofu nit ki mu ñaan fi ñaan gu dul arab waaye tey boo amoon sa ñaan goo xamante ne ñaan gu la neex la nga sujjóot teg sa jë ci suuf bu la neexee nga jël ñaan googu ñaan ko man dem naa Madinatul Munawwara ko fa demagul yàlla da nga fa dem maa ngi dend ak benn naar bi ñuy julli waaye bu mu tegee jëbi ci suuf da koy xaw wax sax xam naa tay ko sax waaye leen rek lay wax mooy allahuma aslih dunyaaya waaye yàlla nga defar sama àdduna yàlla nga defar sama àdduna xëy na moom foofu la xalaatam toll waaye tey xam nga ni ki sujjóot moom dara newul ci xelam mu ni yàlla man dëkke naa def lu ñaaw yàlla nag ma jéggal seetal lii aka wuuteeg kële naan yàlla sama àdduna rek laa bëgg mu jàpp waaw waaye daal walaysa li tawili zalik nekkul ci guddaayu loolu nag waxtun kenn neewu la nangami minute nga fi def wala nangami seconde waaye wa aqalluhu gën ngaa néew daal an tatma inna mooy mu dal mafasilu ko say përëg na dal say articulation mutamakkinan di aji dëgër toog benn place ba ku la seen xam ne dangaa sujjoot boo sujjootee toogit ku la seen xam ne sujj nga bu ko defee suma tarfa nga yëkkat ra asaka sa bopp bi takbiir yi booy jógaale allahu akbar ji ak jóg bi ñooy ànd
bu ko defee fa taj lu sa fa toog nga daal di toog watu hanni nga daal di lem rijlakal yusra sa tànku càmmoñ bi fii sujjoot dégg nga fii juloo si ko sa toog bayna sajdatayni ci ñaari diggante sujjoot yi nga lem tànku càmmoñ bi watan sibul yumna nga samp bu ndeyjoor muy toogaay bu rafet ba tey bu tuune asaabi biir baaraam ya ilal ardi mu jëm suuf bu ko defee wa tarfa nga yëkkati yàdd ko sa ñaari loxo alal ardi ci suuf ala rukbatayka nga teg ko sa ñaari óom acca fi nga ko tegoon daal di tàllalaat sujjoot su ma tasjudu saaniyan nga sujjoot kama faalta comme na nga ko defe woon awwalan ca njaal been baaraam yi tolloog nopp yi wala mu tolloog mbagg yi te bul ngëp say tënk nga tal ko daalal ko te it bul teg sa përëg bi bul teg sa xasabu bi ci suuf su ma taqu mu nga daal jóg minal ardi ci suuf kama anta mutaammidan ala yaddayka nga sëweenu ci sa ñaari loxo nag boo dee jóg ala yaddayka sa ñaari loxo laa tarja bul dellu jaali seen di aji toog ndem sa deuxième sujjoot la di taquma ngir nga toog min sujudin min julusin ci toogaay nga jóg min julusin ci toogaay bi bokk ñu teg foofu suñu loxo bu ñu del siwaatee incha allah xam ngeen ne am na lu ñu tuddoon jalsatul istirah dañ ko ci bëggoon a dugal waaye kon audio bi day gudd ndax am na ñoo xamante ne di ngeen leen gis ci jàkk yi bu ñu defee seen deuxième sujjoot dañ fa naan teg ko tuuti noppalu soog a jóg incha allah ajuma bii di ñëw kat ñu jox leen rendez-vous bu ñu ñëwee dinañu xool ba xam ñooñu fan lañ ko teg ak fan lañ ko war a defee incha allah ci ne woon ci dars bi seen mbokk seen xarit seen mbokkum taalibe Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara fii ci daara maam alxaaji Rawaan Nuurul Hudaa alhamdulillahi rabbil waalamiin si almalika الحاج مالنا